da hamburger la bëggon tay xamna hamburger la bëggon tuddu bu moy burger absibe na combat ba diga ne réparer de ak burger burger gi arrière réparer uri nako tabata jappale rek burger réparer jappata na ñam ñaar e burger gi tor la ilaha illallah réparer fayuno waaw waaw burger réparer burger agré paré burger agré paré burger agré paré tak nako tabaxal ma da bañ sogal ko dor souf dole doxul jam dole doxul jam dole yamul to ko bu dole dole doxul jam dole yamul ndaysan mu koy jeli burger mu koy jeli